شيخ الشيخ عمر بسيط على عاصم عمر الفوتيو ما شاء الله من قردو هنا جيار شريف تبارك الله ومنا فريدو هنا بامك شيخ بسيط من رغادة عاصم عمر الفوتيو ما شاء الله تال ما شاء الله le bienfaiteur Oumarien mondo fadi cherno mok jinnado mok ma sha Allah Thank you.
chief general Mariam sikiala wari do herna ana sherif re ngadi non hakuru ma koy sherif ne way sherif ko almudo jabdo wonde kumbal khayal sherif mo jidi do kany jodi do saramako kanko cherno basir mo tagada cherno basir sabab abdulali ara fil kharb kumbal khayal li zaykhil mursidin mudidi kamari ومبت تخيم زاهد ورم عفيف نقيم زالح حصل بهذه كشف ما من جرم ظلمي الحدي ابريت ما لباس النادي في الدين والدنيا بذول سمام عبد بهون دون من بالنار سمام عبد سجاون زقلاد وقتنا إلى الإسلام مع ترك المال والكثير وين كنا نيوح الحمد لله رب العالمين ndax gor gi dugg ci fi ci suñu pire amul sik sak ci ne yalla boole nako tay ci ñinga xamni ci ñinga xamni ku len gis sa yaram halama na safara tal tal yalla boole nako ci ñinga xamni kulen gis kulen gis aje bo yele ci gis la yalla fakko tal yalla boole nako ci ñinga xamanteni bu yalla jakarlo ak seen xaram xar kanam yu tedd yoyu jeegal ñinga xamanteni ñinga nek ci safam ñom seenu noy ñun ñi diko noy mo garantie aduna mudi as-sayyid bay bashir tan mi tew sherif yalla yalla fay ñi ñew ci gamu gi rek deggu ñu dara waye jakkaro xar kanam gu tedd gi wala mu dugg ci tante bi ñu noy li mu ñu noy noyam gu tedd gi moy suñu taxe aduna ak alakhirah man yekna fi ma tok ci ak dugg sem wallahi rabbi yalla xamna te gem na ni